sirop andari xam-xamu ma seefu ko nettal wujjam ayam gi suural nga ñoñam wujjam amul si xarnu be fekkoon na dab yéene xare mu soppi leen wuti sareet tuy leen nga neel bañ na sareet wokk na mbooti waa xarnu be alim na mool yu fees ci taax taxale maam du juum du jaar te am xelam du gàk du naax du fàtte lëf si xarnu be day doosu nongo yay gëtam du sey jalaañoo sib danam mooy géej gu rit waan di janam ay te mus la fer si xarnu be bamba di géej bay tafi géejoo fekk géej ba ni fakki mu duy leen leer ya bañi ngi dalu si tooyal xarnu be walaay lu baax du baax ba weesu baaxoo waaye sëriñ be fi jàll baax mbaaxa ngi am ci xotti mbaax baaxaale gooy xarnu be walaay waayam du ñeet gari ti laax dootul lim waay sagar di daax loxam du daara ci ci mbaax ku weddi laajal xarnu be weddi lii demal la gën eesa de mbër ma manu gan yaram la woote nag sanga Bamba ko ñaan ci xarnu be ngandele ndaw yi gën a doo xel mënu ko tànk di root baxali ma ki gaayu ko lotal na mboolem xarnu be xar baax raw na luy xiyaas lu xel dajul defu ko raas fugrasa raw na gooru faas ay waay saqaani teewe xarnu be moo jara way baña selaw ku deg ba cak baña nelaw baroña daa wayal calaw waaw ngir le mu def si xarnu be Seex Bamba yaa bari njariñ fëriñ nga woote nga këriñ sëriñ si yaa di seen sëriñ yaa mën a leeral xarnu be walaay sëriñ si ñoo doon fata fo sonel nga mel ne lumière jant la moom foo kana weer leeram nga tiim na xarnu be Seex Bamba yaa dig manda waaw waaju la taabe dootu leer yaa jant say gaaya di weer leer ya gendoo si xarnu be soobu nan la jàlle noo woy Mbàkke bul dem bàyyi nooy yomal iqaam yóbbaale noo maam taam yóbbaale mboolem xarnu be Seex Bamba yaay gën jikke noo sa jan yi doy na ñuy donoo soo doon fetal di ak kenoo say bala mokkal xarnu be